ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. sëñ Arona ñoo ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan site bii di Sen Vision. li ngay laaj nag xam naa ni kàddu yi du gudd ndax sëñ Mor sunu waajur la wax ci sa bopp nag da du tax mu jafe du tax mu yomb lool waaye nag li ñuy wax suñu borom rek lañ ci def seere mooy kàddu yi dëgg lay doon ndax moom moo nu jur sunu mag yar leen ci yoon wi yar leen ci ak taalibe moom njabootam yëpp amul kenn koo xam ne da nga ko dégg ci loo xam ne bu ko ci mag fekkee wala nitu lislaam dana ko fekk loolu rek kon doy na ci ak ay jëfam ndax yaa am sa njaboot yar leen ci lislaam yar leen ci ak taalibi ba ñoom ñëpp yàlla dimbali leen kenn ku nekk lu baax rek ngay xëytu yàlla na ko yàlla saxal amuñu fayam damay wax ne ñun amuñu fayam ndax bu nu juróon ba noppi bëgg a def ci li mu bëgg a def ci nun te yàlla nanguwul du sotti waaye li mu bëggoon def ci nun lépp def na ko ci ñun yàlla far ko ci Sëñ Tuubaa far ko ci moom nag nit la koo xam ni ak taalibe ko ñor ak taalibe ko indi ci dëkk bi ndax 66 bi muy tuxu fi ci Touba ànd ak waajuram def ni ko yow dong boo nangoo ñu dem doy na sëkk jaratul kenn ni dem mu ñëw ànd ak moom ak rakkam sëñ Cheikh Gaynde Fatma daana ko jàngal guddi gu jot alxames bu fi nekkee bés bu nekk dafay dem di fa jàng bu fa nekkul guddi àjjuma gu nekk mu dem di fa yëkkati xasida ba ni mu fi jógee sëñ Mbàkke Mouhamed mu di wéyal loola di jàng sëñ Abdul Xaadir mën naa ni buntu kër bu nekk ci yoonu murit taxaw na fa yëkkati xasida yi ku ko xam rek ci Pastef nga ko xam bu mu demee ba daanaka njàng mi amatu solo mu continuer di noddu ba ni muy tëlee daf day noddu di dem ci barab sëñ Abdou Moussa bi barab sëñ Abdul Xaadir barab sëñ Fallou di fa yëkkati xasida ci loolu la dem ba tële ba mënatul ba nekk ci kër gi teewul xasida rek lay woyantu ba ni muy tëlee wax xasida yi rek lay dem na ba daanaka day miim nga xam ne kii day xasida la bëgg a wax te mënu ko waaw ba ni mu fi jógee yàlla na ko yàlla doole sutura doole yërmandeem fa mu tëdd ba kii Cheikh am na juróom-ñett fukki at ak juróom am na ko waaw lu mel ni dal ci sa kaw waaye mën nañ ne woyof na ndax soppe yi wëllëre yi xarit yi am di jàmm yi ñi nga bokkal secteur ñàngum xasida mi ñoom ñëpp macha allah ñëw nañu teew fi yan kàddu nga yëkkat jëmale ko ñoom rek ñu daal di waaw woyof na tooyu sëñ Arona woyof na tooyu ndax dafa am loo xam ne ak sant yàlla boo dee nita da ngaa war a sant yàlla ndax sa waay jur la dem ba toll ni mu toll musta def lu ko kenn di xebe musta def lu ko lislaam jame ci loolu rek la nekk ba yàlla dogal mu jóge fi ci sutura sant yàlla rek ci war dara wërta dis waxuma la nag bi mbooloo mépp ñëwee ànd ko moom mu gën a woyofat waaw ñëpp ku dem ca robam bee xam ni am na ndimbal waaw am na ndimbal waaw ñun daal amuñu fayam yàlla na ko yàlla fayal waaw. ñu lay sant bu baax barkala jërëjëf sant nañ ñëpp sant nañ kilifa yi sant nañ mbàkke yi sëti sëriñ Tuubaa yi seexi sëriñ Tuubaa yi ak soppee xasida yi jànkati xasida yi bàyyiwul kenn waaye di sant bu baax suñu mag ji nga xam ni moo fi suñu wajur tey di sëñ Cheikh Mbaj nga xam ni yàlla suñu borom yàggal ko fi mooy suñu mag moom lañ def suñu wajur tey ji di ko déglu jërëjëf ko kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu